say album comme ni nga ko waxee sànq dafay sorante tous les 5 ans lan moo waral ngay jël distance boobu. waaw mais bon en fait c'est que sénégalais fii du ñu consommer album boo bëggee dégg nag da ngay def album de 10 titres wala 12 titres mun naa ne su ma la jékki-jékkoon tey ji ne la sama dernier album nu mu tudd mënoo ma ko wax su ma la waxee ne la ñaata titre moo nekk ci sama album Lamisso xam nga ñaata titre nga ci xam doom benn way lañ ciy jël voilà donc ça ne sert à rien de jël ay son di gaspiller xam nga voilà parce que d'autant plus. loolu tax léegi artistes yu bëri ay single rek la ñuy def. waaw mais nit ñi mën nga def album sax album bi boo koy def c'est pas parce que da nga koy def parce que juste pour le public la quoi quand tu fais un album c'est pour l'international boo demee si ay tournées nga joué ba pare dañuy ñëw di laaj ndax am nga album donc il faut que ngay defar ay album voilà donc te œuvre nag la c'est-à-dire inspiration kenn du ko baaree sax quoi parce que bu la bind ci dara ñëwalee c'est normal que nga produire ko nga génne ko mais aussi du moment que yow comme man boog sama bopp laay waxal quoi say moyen bopp ngay dem da ngay dem ak vitesse bi nga tolloog parce que nit ñi dañu am ay responsabilités mënoo jël sa alal bi yëpp tout le temps tu produis ça ci un public boo xam ne c'est pas un public consommateur comprendre il faut ngay xool ay stratégie yu rentable parce que à force de produire di produire ba pare te nit yi duñu ko xam nga li ñuy gën a cons peut-être à la limite mooy le live mooy ngay produire sur scène nit ñi da jënd ticket loolu mënuñoo ñàkk parce que nit ñi dañoo taxaw ci bunt bi ku fa bëgg dugg ni nga fay mais fii da ngay génn album ñu ne la yónnee ma ko xam nga donc du coup voilà quoi c'est pas facile donc moo tax saa yu def album da nga koy xalaataat waaj ko bu baax mu wóor ne jot na pour nga def ko quoi. Yoro ban musique ngay gën di consommer. man nee naa la lépp lay consommer ngoyaan sax dama koy déglu. non am nga musique boo xam ne moom ngay gën a déglu waxuma artiste mais musique bi nga xam ne moom ngay gën a déglu. déglu mu lax man lépp lay déglu damay déglu rock damay déglu R&B damay déglu jazz damay déglu reggae damay déglu lu nekk lay déglu man en fait dama sopp quoi damay déglu rap damay déglu lépp lay déglu c'est-à-dire mënu ma ne la musicien lii rek laay déglu xam na ñoo xam ne da nga naan la kii moom vrai jazzman la jazz rek lay déglu foo ko fekk man du ma genre boobu boo ma fekkoon tey jii ci mband mi da ngay foog ne ci mband mi rek laa mën a waaw damay déglu man moom dama jaxasoo quoi waaw j'écoute beaucoup de musique j'aime bien la bonne musique quoi musique bu neex c'est-à-dire bu ma toogee sama kër nag lu calme laay déglu quoi waaw su ma nekkee su oto tamit bëgg naa di déglu lu dóob waaw moment bu nekk ak li may déglu daf may dikkal rek waaw dafa may dikkal. alors Yoro ban tey mën nañ ne tey ban album tey moo la gën a marqué ci say album. bi ma gën a marqué c'est album Lamisso malheureusement du album bi nit yi gën a xam l'album Lamisso mooy bi mu laa génne en 2012 album boobu amul album bu ko dàq si mun naa ne si Sénégal fii si c'est pas parce que maa ko def quoi mais je sais que c'est un album boo xam ne dama si investir musicalement. soo demoon tey ci mélomane yi wala nga amoon occasion parcourir album bi c'est un album très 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 riche ñi ci joué vraiment c'est des grands musiciens ma def ci vraiment un investissement extraordinaire et puis mais malheureusement que nit ñu bari xamuñu cet album ils ont connu ko Bella sur cet album waaw ay ci la Bella nekk ci la arwatam nekk ci la wayal nekk donc am na yeneen titres yu ko gën a nice bokk naa ci ak Baba Maal benn son y a Jean-Philippe Riquel qui a joué là-dessus y a Mao Otayek y a que des grands qui ont joué dans cet album et c'est un album vraiment extraordinaire ba léegi maa ngi continuer di defar yenn vidéo yi sinon parce que Sénégal boo defulee vidéo bi ba nit yi gis ko télé du ñu xam sax ndax titre bi génn na et c'est dommage. tey Yoro yaa ngi may wax sànq ne ma yaa ngi waaj album bi c'est pour quand. bientôt bi album bi moom yàggatul quoi xam naa peut-être 2021 lay doon quoi parce que 2020 bi moom non même bu jeexul sax moom 2020 bi moom defe naa ne ñoo xam li mu fi def mi ngi fiy tege donc ñun duñ ko dénk suñ dara xam nga voilà. donc dañuy peut-être xëy na projeté ko ci 2021 bi incha allah rek waaw fi toj. Yoro fan ngay faral di tëgg. man damay wër rek nag ni nga gis ni maa ngi wër ci club yëpp maa ngi doon récemment tëgg naa gaynde pendant un bon moment bi ñuy nekkee ci Covid bi di ci bëri doon naa tëgg gaynde mais après ñu tere ñu
après après voilà après bon maa ngi tëgg ay créole héritage fépp foo gis muy club yi nii rek maa ngi fay joué amul bàyyi ma fi feet damay joué rek chaque week-end ak fuñ may oo voilà donc léegi-léegi ma toog fenn joué fa benn 1 mois jóge fu ñu woowaat ma feneen ma joué waat feneen mais tout jàppal ne presque su ma tëbalee benn semaine sax ëpp na chaque semaine je joue quelque part maa nga joué ci benn bar resto wala ci benn restaurant wala ci benn hôtel. album bi ngay waaj am na ay featuring ou bien yow rek la. waaw pour le moment amul benn featuring bu ci nekk gum amagul benn featuring yi ci nekk yëpp samay son la mais n'empêche que mën na am ma ubbi ko am ci benn feeling woo ci kenn voilà quoi maa ngi koy xalaat mais defaguma ko quoi pour le moment. xalaat bi nga ciy am ñoom ñu ci tey waroon woo kenn pour featuring tey ban artiste lay doon. nekk n'importe qui c'est-à-dire feeling en fait gis nga featuring mu du doon loo xamante ne bi da ngay jékki-jékki xam nga rek ne damaa bëgg a featuring rek dem oo kenn quoi c'est-à-dire morceau bi ci boppam moom mooy esprit morceau bi moom mooy ngay gis ne lii moo ci woowee diw c'est-à-dire day méngoo ak personnage u artiste boobu nga nar a oo comprendre nga voilà donc man bi may woy morceau jàmm di si invité Baaba Maal c'est parce que morceau bi c'était un morceau alpulaar à la base c'est-à-dire dafa am riti am xalam am un truc vraiment boo ko dégloo automatiquement sans instrumental bi rek sa xel tàj ci Baaba Maal lay dem automatiquement donc voilà quand j'ai fait le morceau Bari Saxaya ak Carlo bi ma ko remixé automatiquement da ngay boo nee Bari Saxaya autorail Touba lay dem dugg affaire Baye Fall automatiquement tu penses à Carlo comprendre c'est en fait c'est comme ça quoi nit koo xamante ne bii moom nga bokkal feeling ci lii en fait man noonu laa gis ne noonu la affaire yi di demee quoi donc mais le moment venu on va s'intéresser te puis wax baaxul quoi waaw. d'accord tey mën nañu xaar Yoro Ndiaye tey comme ni nga defee ak Carlou D tey mën nañu xaar tey Yoro Ndiaye ak Dip instant bi Dip moo fi nekk ci rappeurs yi. Dip on s'est croisé benn jour mu ne ma grand il faut ñu def dara yàgg na ça fait bi ñu dem ci midem bi on s'est croisé mais je sens que on va faire quelque chose yaakaar naa ko waaw parce que nit la bu ma sentir booy la bu nice booy bu audacieux booy bu am talent aussi donc je l'aime bien j'aimerais vraiment def ak moom quelque chose peut-être incha allah waaw parce que bi ma gisante moom il daf doon apprécier remix bu ma def ak Wally mu ne ma dafa nice waa kañ lañu def dara ma ne ko amul problème dana mu ne pour naa fa jaar boobaak léegi amaatuñu contact mais je sais que affaire la bu ma denc fii nii quelque part mais ça va venir incha allah. d'accord fi ñuy tëjee rek mooy Mbacke nga dëkk Aïda Samb Mbacke la dëkk yéen ñaar am ngeen link wala. sama rakk la Aïda du link sama rakk la kañ lañ mujjee wax échanger démb biig non bërki biig lañ mujjee échanger Aïda loolu moom musique moo ñu boole quoi c'est-à-dire musique bi dañ koy teg fële moom sama rakk la parce que suma meilleur ami moo ko doon jàngal moom ma ko présenté mu nekk xale donc bu ñu mooy wax ci Aïda Samb musique bi dama koy tegee ne de côté sax quoi donc moom it sama diggante moom sàcc bu lu raw la quoi waaw jërëjëf yàqi na raw dañ xam ne luy sotti lay doon quoi incha allah. kon nag xam naa foofu la ñuy jaaree rek tëj émission bi ñu bàyyi la rek nga tàggoo mais laata ngay tàggoo rek bëggoon naa tamit nga lancer benn message ci actualité bi muy li nga xam ne rek mooy période bi gis nañ ne xale yi ñu ngi dem ci li nga xam ne mooy gaal gi voilà mi ngi am ay victimes yu bëri yoo xam ne ñu ngi ciy dee jeunes yaa ngi dee vraiment lan nga leen di wax. waaw c'est terrible affaire boobu moom ku méttiwul amuloo xol quoi c'est très dur. gis situation bi nga xamante ni moom la ñuy dund actuellement nii ñu ngi profité di ci jaale mbooleem ñi nga xamante ni dañ si ñàkk ay parents ñëpp ñu ngi leen di jaale di naqarlu situation bi ba si kanam yàlla di bokk ak ñëpp tiis wi di wax na rek wax dëgg yàlla peut-être que xëy na ñun mënuñu blâmer man mënuma blâmer ki nga xamante ne bii parce que il faut être courageux pour le faire kuy nit xale bu demee bay toll si digg dooleem di songu géej vraiment il faut avoir des nerfs solides pour le faire xam nga il faut jàngat bi fan la mooy il faut ñu gëstu lan moo nekk derrière volonté boobu lan moo pousse xale yi à ce que ñu def loolu c'est-à-dire responsabilité yi vraiment dañ ko dafa partagé bu baax a baax partagé na ci xale yi partagé na si waajur yi surtout man waajur yi fu ma leen di blâmer surtout mooy xale boo xamante ne bi nit kenn du ko teg pression
surtout xale bu ndaw man xale yi mineurs yi nga xamante ne bi dañ leen di jël leen dugal ñooñu tollaguñu fenn ñooñu toll nañ ci jàngi métier càll nañ ci jëm jàngi école mais ñooñu on peut pas loolu vraiment démission la quoi pour ci un parent ngay jël xale bu noonu di ko loolu mooy maanaam débarrassé wu ci quoi en quelque sorte te loolu c'est très lâche xam nga muy bu doon sama parent ak mu ci doon on peut pas se permettre de jël ay xale di ci débarrassé wu ci ñoom juste di leen sànni ci àll bi comme ça ñuy dem à l'aventure ci loo xam ne mun nañ ci dee voilà donc ñi nga xamante ne bii tamit ñoo ci demal seen bopp nekk ay majeur vraiment man dama leen di masaw parce que situation bi ñuy dund ci seen réew ba tax ñu koy génn aussi bu ñu amoon lu leen gënal certes duñ ko def xam nga mais bon nañu gën a delloo si seen xel gën a gëm Sénégal état bi tamit réaction man je crois am na feneen fu ma ko doon xaar parce que dama jàpp ne bu fekkente ne bi lu mel nii am na ci sa réew am na réaction boo xamante ne bi war nga ko mën a réagir pour woon ne jeunesse bi maa ngi ci seen ginnaaw maanaam question bi ngeen ma posé nii vraiment wala acte bi ngeen posé comprendre naa ko parce que dama jàpp ne waroon nañu mun a réagir en diminuant le train de vie de l'État même ci gouvernement bu bees bi ñu def mënoon nañ ko wàññi juste pour maanaam wàññi gafake gi ñuy dundee pour won ne xale yi ñun ñu ngi bàyyi xel ci yéen nguuruwuñu quoi wala au moins yenn institution budgétivore yi ñu wàññi ko jël xaalis boobu dugal ko ci ndaw ñi dugal ko ci liggéeyu ndaw ñi pour won ne leen ne yëg nañu acte bi ngeen posé vraiment ñu ngi compatir xam nga mais bu fekkente ne bi lu mel ni am na ba pare yow ci ni nga doon doxalee dara changé wu ci damay xaw a tiit quoi ça fait longtemps que ça dure depuis presque man ñu nekk ay adolescent pas adolescent quoi bi ñu xawee gën a dëgër même situation bi lañ doon dund amoon na ay gaal yu man sama premier album bëgg a dem la tudd comprendre nga waaw man bi may woy naan jaatige loolu boobu phénomène bi amagul woon te booba ñun loolu moo nekkoon ci suñu xel donc boobu ak léegi xale yi ñu te situation bi changé wul jéemuñu régler situation bi il est temps que nag qu'on s'arrête et que ñu xawal bu baax ban jeunesse lañ bëgg ak lan lañ bëgg ci suñu ndaw ñi ak lan lañ mën a def ak ñoom quoi. kon nag gis ngeen rek loolu moo nekkoon nag kàddu yi ñu koy rafetlu nag bu baax a baax di jaale tamit ñëpp ñi nga xamante ne rek ñàkk nañu seen ay doom ci li nga xam ne rek mooy barsaax gi ndax jamono ji lëmbe na réew mi lool ñuy ñaan nag rek lépp rek daal di fii yem xale yi daal di delloosiwaat seen xel te xam ne rek lépp li nga xam ne ñu ngi koy uti fii ca bitim réew rek bi ñu toogee fii te am jom rek war nañ ko fee mën a am kon nag Yoro xam naa ne foofu la ñuy jaaree rek tàggoo ñu bàyyi la rek nga tàggoo. waaw maa ngi leen di jaajëfal ci seet si bi ngeen ma seet si woon di jaajëfal mbokki info réew mi ñu doon teewlu waaw di leen wax ne rek vraiment yàlla na Sénégal jàmm sax fi yàlla na fi vraiment affaire mbëkk mi yem ba xale yëpp gis seen bopp ci réew mi ba seen xel dootu demat ci dem fenn wax dëgg yàlla am di vraiment di wax sama fans yi vraiment peut-être décembre incha allah dina am surprise yu gàtt yu ñëw incha allah d'ici peu nañuy dem surtout di follow parce que ci page Facebook wala Instagram wala Twitter ci yooyu lañ mën a dooleele les artistes actuellement wala ñu dem ci plateforme de téléchargement yi wala Facebook wala YouTube di suivre artiste bi xam nga di ko follow di streamer ay morceaux mam je crois loolu mooy tax artiste bi mën ci génn parce que ci jamono jooju lañ toll tu fekkee ba nga bëgg artiste bi bëgg mu sawar ci di joxe ay œuvre yu baax je crois que il faut ngeen di ko jëmmal di ko dooleel quoi yaa ngeen jëf. alors kon message bi yaakaar naa ni dégg ngeen ko fans yi ay ci mu ngi noonu kon nag Yoro Ndiaye di loon tey gis ngeen ko muy artiste boo xamante ne nekkatul rek koo xam ne rek dañ koy naan moo ngi nii wala kii la ndax ñëpp xam nañ ko fii ci Sénégal ak ci bitim réew ñu koy jaajëfal bu baax ci li nga xam ne rek mooy disponibilité bi di ko masawu coono aussi di jaajëfal mbokk yi nga xam ne rek yéenay bàyyi seen itte yëpp saa su nekk di toog di ñu seetaan du ñu tàyyi rek ci di leen wax rek merci beaucoup di leen wax ne rek beneen yoon lay door rek ak beneen daanaan di jaajëfal équipe technique bi nga xam ne moom laa àndaloon Mame Diarra sama caméra woman bi maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax allez merci beaucoup à la prochaine